أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين barkeb Serigne Fallou bokki jullit yi noo ngi leen di dikke tey xasida goo xam ne lamboo na njariñal àddina ak njariñal alaxira Serigne Moussa Ka mi nga xam ne kenn la woon ci fànn gi mu féete ci yoonu Serigne bi di aalim ju rafet la woon xam-xam te laabir ca lépp loo xam ne gis na ko muy njariñ rek mu yaxal ko moo def xasida gi tudde ko wasiyatu niswaan nuy ñaan ci yàlla lépp loo xam ne digle nañ ko ci te mu war jullit ci lislaam yàlla jàppandal nu kattan gu nu ko mën a jëfe te mu nangul nu jëf ji ci barkeb sëriñ bi lépp loo xam ne itam luy lor doomu aadama la te ñu muslu ko ci kaaraangi googee yàlla dugal nu ca te dugal ci jullit yëpp defal na fan wu gudd ak wér gu yaram ak wërsëg wu nu ko mën a liggéeyale ci barkeb sëriñ Fallu Mbàkke sunu sëriñ a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman xaala Muusaa al-Kaliim xaadimul xadiimul xadiim xaala Muusaa al-Kaliim xaadimul xadiimul xadiim a'uuzu billahi mina shaytaani wa kullu kaa'idin mina nasraani wa kullu haasidin minal jiiraani wa kullu kaabidin minal asmaani wa kullu jaa'irin minal xilmaani hanil hudaa wal hilmi lin nasraani yéen gaa yi maa ngi deeti sant yàlla tey muslu lépp lu xaraam du yàlla alhamdulillahi rabbal alamin naa sant rabbal harfi julli ci laamiin te muslu yiñ xewal ci sun bii xarnu fàtte nañu Cheikh Bamba ak maam Cerno góor ak jigéen ñëpp nga jëm Ndakaaru ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru di wuti xaalis ak woroomi mecce fàtte boroomi diine fàtte gàcce ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa mecce bés ba duñ la jàlle Cheikh Bamba noon na jamonooy baliisa lu juddu ginnaawam di roy ibliisa muy góor la muy jigéen la war nay tuubi ci sun boroom te naa ko tuubi ruubi ngir ku ci tuubul abadan ba faatu du texe duñ ko ram mu dootul yaatu tubtu ilallahi wali rasooli man reccu naa lépp balañ maa sooli moo tax ma jóg di way di waarey dénke ngir xarnu bi xiiwal yi mën naa sànke samaytuha wasiyatu niswaani wa kullu xaafilin min asubaani xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru waaye du tee may waare ngir ganaaru ndaxte li may bon bon gisoon naa Bamba gis lam bañ ak lam bëgg ngir yonnen ba Sëriñ Mamar Ja mooma woyloo way wii di laaj soloy jigéen ñi xew ma lay wii kon nag dinaa wax ba samay xibaar siiw bañ xam ne bëgg naa lu baax a néew ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw ku tabbi tool boroom mu naa la mbéw ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw ku tabbi tool boroom mu naa la mbéw kuruur ci lislaami Sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji njéem góor la njéem jigéen la maa lay xeeru mat la baw la ba ca Fuuta Tooro ahaatana laahu jigéen juy mandi ci reklees ak beer di ànd ak bandi suy naan ci beer bay bëgg a jóg ne lacc jahanama ngi koy xaaru moo raw sàcc ahaatana laahu jigéeni garbo kër gu mu nekk soppi leen ay kalbu
góor ñaak jigéen ñépp lay caaxaan loo te ku mu wéetal bëgg laa saay-saay loo góor gu dëgganteeg moom it tànk yàqule ku lekk aw ñamam xisaab ba teq la góor gu ko watuwul di ngeen dem naari yowmal xiyaamati du ngeen fa jaare Cheikh Bamba noon na soxna faati tuuti waxal borom meteel yi nañ tuubaati seen naa meteel yu bari fii niiraani ku watuwul góor ña du dem jinaani mu ne ko ndax seenoo waroomi kaala ngir di ko kekkantoo di xiili xaala mu ne ko koo fa seen ci doomi aadama waroom meteel yaa ko dugal jaanama la dale aadama ba fii ci duniyaa bir yu fi xew jigéen a def yu bon yaa yonnen yaag sahaaba yaag labdaal ya wali yu yaag mbooleem ña fenten ngir ya lu ma sa xew ci seen diggante ñooma kenn mënu leena te lu yàqu ñooma pexem jigéen raw na pexem saytaane yàllaa ko wax ci alxuraan giñ naane yow mii di sàkkub dénk ngir yonnen baab ci yoonu diine ji ci yoonu Bamba danaa la dénk tey saa bopp ak bépp saadix bu ma jox am nopp xamuma dara fil asmaani jànguma lëwal duma fóore saani waaye danaa la wax la yonnen ba gën ak la mu bañ ci alxuraan dajee kun wa ma aateekum rasulu fa xusoo wa ma naheekum hanhu fantahoo la soo ataamuroona naasa bil birri la wax kuy digle war naa jëkke boppam sogo wax ma jëkk laa wax waxi Seyxi Bamba soog laa waxal la yónni woon yonnen ba laa taqraboo sinaa walal muqaddamaat li wajhi baaqin xóoruhoo muhasamaat wajtani bool qultata wal mubaashara li ajnabiyatin maal munaasara innal ajaaniba la dal awtaani wa xayrihaa habaa'ilu seytaani ijhal tasawujan makaana xurbi li ajnabiyati tafus bil xurbi naa'il ajaaniba rumit tasawujaa aw jammilan sabraka tukfal xiwajaa lii ma la wax munawiru sudóori ca la ko wax moo tax ma faf ko doore ma wolofal ko ndax ku déggul yaaram xam li ma wax ngir Bamba rekk yaaram bul jege kuy njaaloo te bul nobante bul laale bul xoolante bul fóonante bul jaxasoo ku la lewul bul bomboo dawal bu baax sori ko ak la mu lamboo mbaalu ko mooy ngeen ànd dem niiraana kenn dootu leen mën a dugal jinaana jigéen dafay pett ngalab saytaane moom lay rëbbeew góor yóbbu leen niiraani moo tax manaa la sori leen te dawa daw tey dëkke muñ ba yàlla jox la ku la lew déglul ma dellu wax la lay cosaani lii lépp mooy mina rahmaani danaa la wax la dale woon ca sunu maam Adama ak Awa nga xam ne nooy jaam ba ca la jëkkan Adama ak Iblisa ba tax malaaka yi ñëw di yóbbu soosa ngir yàlla sàkkan na lu mat juróom-ñaar mu mat juróom-ñaari junni at ku ne xaar ba muy juróom-ñaar ku ne tudd Adama lii la addis ba wax ci xibaari Adama mi maami rasulullahi la mujj yónni fi ci suuf lillaahi te ba ko buur yàlla di andi adduna fekkoon na ay jinne la dénkan adduna jinne ya sax nañ fi lu mat ay junni fees tell adduna ba duniyaa sonn keroog ba yàlla yi bëgg bind Adama ngir dara jaay njool makkatal mukarrama la yónni jibrilu ak mikaa'ilu kasaaka israfilu xisrailu ñu ànd ñëw fi suuf ca beeloo asamaaw yenante xibla yi di leen jàpp dinaaw ñu tibb mbuuti suuf yépp yóbbu asamaaw ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw ñu tibb buuti suuf yi yóbbu asamaaw ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw fekkoon na suuf jooy loola ngir yërëm lu ba gaaya dellu asamaaw tawat lu bur yàlla dal di yónni israilu mu déqi suuf yot ko mu dal di keelu keroog la israilu yóbbu tën ba bur yàlla fab ruuga tabax ca ban ba
bésab keroog la yàlla def Asraayil muy malakul mawti fa yàlla nanu beel mu dal di leen yebal ñu del ci duniyaa rey jinne yépp dàq xeet yu bon yaa yii jinne daw ba génn mboolem duniyaa tabbi ca géej yéeg ca doj yaak duniya moo tax ba jinne gën a fonk ndox ma malaaka yaa leen dóor ba weesu mbeex ma ñu jàpp ca xalel bu ndaw bu taaru ab xiig la booba ca ginnaaw ndakaaru malaaka yaa ko jàpp andi asamaaw wan ko malaakay asamaaw ñépp ne waaw yàlla ne leen na ngeen ko jàngal sàbbaal te di ko yóbbuloo ci seeni laxwaal malaaka yaa ngi koy seet si ngir taaram ba te di ko sàbbaaloo mu jaamu rabbaam bam fa amee ay ati at mu fassar xel may xalam góor ak jigéen muy kër-kër malaaka yi sàppe di julli sàbbaal mu ñëw xawee ku juutu leen di gàmbaal malaaka yépp dal di faatu foofa mu des sa moom dong keroog ma boofa malaaka su gis awra dal di faatu moo tax ba kuy sangu du wax du yaatu keroog la jibril dem fa rabbul harsi xibaar ko mbir ma yàlla dal koy forcé ba mu ñëwee fekk mu fab xaweeku malaaka yaa ko roof ca pay ma soob ko bésub keroog la dal di biir ngir sawara ba doom ja juddooy góor kilee di sàqara malaaka yaa ko tudde woon xasaasil bésub keroog du gaaw a gis Israayil ndegam jigéen a mën a def nii asamaaw yàlla ak malaaka yépp teew ku ne ne waaw lu ne jigéen dana ko def ci suuf si yàlla ak sëriñ si di ko gis muy noose ñu teg ca ay fan ndey ja dal di faatu malaaka yaa ko yërmandeel mu yaatu muy dem diggante malakoot ak mulku diggante kursi yoog aras mu xam ko suuf yi juróom yaar asamaaw juróom yaar foo sebre si jóot na fa mas na faa jaar ba yàlla wax jibrilu ak malaaka ya nañu ko def njiit muy dogal seen atte ya ñu fal ko njiit muy atte mulkoog malakoot balaa dara am yàlla wax ko mu tiit keroog ba buur yàlla tënee maam aadama ñeen fukki fan la am di ban fawqa sama mu def ca ruune usjudoo li aadama fa sajadoo ibliisu naa lank na ma malaaka yépp ne nërëm ci aadama daldi sujjóot leer ak rasoolu niit na ma guddi keroog gis na la buur santaane am ku ko bañ ñu naa ko yaay saytaane ba ñuy sujjóot muy seet ba xam kuy kooka ndekete moom la yàlla rëyloo rooga yàlla nga naa ko yow asaasiilu yaa rëy loola teree sujjóot ndaxam danaa la rey mu naa ko man xalaqtani min noori la jublu woon làmmeñ wa wax lam doore keroog la soppi tur wa tudd iblis mooy waaja naagu yërmandeem faf di waliis bésub keroog la yàlla génne iblis ne ko demal yàggu la topp ndawloos iblis jinney ndey ja baay bay naari moo tax mu bañ aadama bañ muxtaari keroog la tàmbalee fexeel maam aadama ak doomi aadama ya jëm jaanama yaa rabbi najjinaa mina saytaani wa jawratil jiiraani wa sultaani wa kullu naafisin halal huquudi wa saalimin wa haabidin hasoodi wa taariqin fi turuqin tadliili wa kullu talmiisin wa silbaliili fa bidduhaa'in yasriful balaayaa wa birrajaa'i yoojidul hataayaa buur yàlla ker bam bindee maam aadama malaaka yaa ngi koy yedd moom fawqa samaam malaaka yaa nga naa ko fu nuy sabbaale ngir ñoom dañuy tuur dàmm tey digaale yàlla ne leen bu leen ma yedd xam naa lu ngeen xamul kun fa yakoonu dog naa dellu ne leen ba ma amee amagu leen maa leen amal ba ma xamee xamagu leen inni ahlamu la wax malaaka ya dolli ca maalaa tax la moona laaya ya yàlla ne leen kon nag dinaa leen laaj tur su ngeen xamee baatin ba yey ma duma mbër malaaka ya ak aadama yéen laa koy laaj ku ko ci xam mooy def xalifatu du waaj ay tur la fi samaa yi ak yenn ci suuf ak mulku ak ca malakoot mboot laa ca roof buur yàlla daldi indi mboolem tur ya
ca asamaaw ak yi ci suuf ak mbóot ya daldi xamal aadama mboolem tur ya saayir saak baatin ba am ca mbir ya saayir saak baatin ba yàlla deey ko aadama tey bañ malaaka ya yëg ko réeral malaaka ya ba kenn xamatul dara ci suuf mbaa asamaaw bay tala xool dajale leen ñoom ñëpp ak maam aadama laaj leen xibaar yi tur ya lamboo fi samaam ñu naa ko subhaanaka laa xilma lanaam ci alxuraan ba teg ca maa xallamtanaam mu daldi laaj aadama mboolem tur ya ca asamaaw ak ya ca suuf ak mbóot ya aadama wax ko yépp settee mbir ya malaaka yépp dégg buura boor ya yàlla ne inni jaahilun fil ardi xalifatan xeetam wa ñëw muy fardi ngir darajaay muhammadur rasulu salaahu alayhi laahu moom laa woolu moo tax mu roof leer ak rasulullaahi ca maam ja muy niin ba ca moom lillaahi moo tax ba kenn warul di yedd kilifaam lu mën a def ba ko ca moo xam mbiri jaam ndéeg yàlla lañ doon yedd sàkkaa mbindeef amaana ku yedde ni man te dis mbindeef ilayhi tubtu tawbatan nasooha waj xal lisaani fi ridaa fasiiha malaaka yépp daldi tuub lillaahi aadama def xalifatan lillaahi keroog la mboolem luy malaayika di tuub di rëccu lañ doon yedde yàlla la ko soob yàlla ne leen dem leen ca suuf tabax fa baytal ilaahi sama neeg ma ñëw fa mooy kaxbatullaahi ca réewam makka doom aadama cay at ci julli rakka keroog la yàlla rëddloo jibriilu baytil haram malaaka yay jëmbeelu malaaka yépp ñëw kudul asraayil moom su ñëwoon àdduna fa ruuya la xool xisa ba gudd na ma wax la aadama ak waaju bon ja fa ñu aw fawqa samaam keroog la iblis àndandoog malaaka tabbi ca aljana di war hunaaka jaan moo ko log tabbal ca biir aljana muy nëbbu yàlla ak malaakay janna muy wër di wër ba gis awaak aadama di fen di giñ bañ génn aljana samaam buur yàlla daldi ne ko génnal yàkku la toppay tabbi naari lagal buur yàlla sànni ko mu ñëw ci duniyaa mu wàcc makkata di yéeg ca doj ya malaaka moomee yàlla def ko muy jaan ngir moo logon iblis ba yóbbu ko jinaan iblis a dellu yóbbu jaan fa xaaru xuntam rasulullahi ndax mu xaaru ne ko nga xaaru file xayrul xalqi moo tax ñu bind aadama ak luy ñoqi bés bu bawoo makka ba jëm Madina matt ko buusul ma ko bañ ne deena moo tax ba njool makka fanaanee xaaru jaan matt Baabukar di buusuy xaaru ma dellu wax la nag diggante aadama ak sunu maam Awa la xew ca xidama tuut laa la ciy mosal ci seeni jaar-jaar xajul ci way wii te jigéen day bàkkaar budul ko nag yàlla ak pexeem saytaane ak bañ wu jëg jigéen nu sax jinaani kon aadama ak Awa nga fil jinaani nu faf sosoo foofa bilaa niiraani bur yàlla def leen a dugal jinaana ne leen bu kenn mooy di dem niiraana yéen ñaara moom aljana ak seen doom ya ci dara jaay rasoolu ak maamam ya yéena ko moom lépp lu dul garab gii bu leen ko laal bu leen jigéen garab gii iblis a ñëw rambaaje Awa ak aadama ne ko sa wujja moom garab gii wóor na ma fekkoon na aadama di wër aljana iblis gannaaw ko di fen ba sonn ba Awa mos garab ga dal koy sàkk leel ko aadama mu dal koy lekk ba mu demee bay bëgg a wan na doom ya yàlla yebal jibrilu wax ko bir ya ne ko bu aadama wanee doomam ya ma far sa tur mu xarabiina ak jëf ya mu dikk bés fut ko ba loola génn mu dellu naj Awa ba loola senn looloo waral góor amu xoor ca fut ga jigéen di yor dàmmi mbërëg ba set ga keroog la leen buur yàlla andi duniyaa ñu àndandoog seytaane ngir yóbban ya yaramu neen la ñu andiyaale duniyaa xobi garab gi lañu làmboog yax ya aadama wàcc na fa réewam jidda maam Awa wàcc asbuhaan ne jadd toog nañu ay at jooya jooy ba sonn réeroo nañuy at doxa dox ba génn doom aadamaa ngi àndandoog juróom yaar
ngir xam ne naari kër ya day juróomi yaar cër yi juróomi yaar ñoo di jur gay ruuri nooy ser di yey sàmm ak juróom buñ ruuri su boyalee ñu réer ko jëm niiraanam su boyalut ñu ànd dem jinaanam ku yeew te sàmm dem jinaana nan wuti gétt wuti buum subhaanam hadis ba ne góor yetti yëf la war a aar ñooy kilifay juróom nga ñoo bari tafaar bëtam baag biiram baag payam maam su leen ma nee wattu juróom nga neex maam góor yetti baay yi ñoo di bopp géttam suñu demul jur ga du dem mu am ngërëm jigéen du yetti yëf la war di sàmm ñoo yetti laamam ya mu yor ne nemm làmmeñ waag loxoom yaag lëfam ka su leen ma nee wattu ñu fal ko ful ko jigéen ju ndaw yi lee di bopp géttam suñu moyul cër ya ca des ami ngërëm ji wax la yàlla yebe woon maam aadama ak maam awa ngir ga yërëm doom aadama lii lépp nag dëng ak jigéen ak péer mam moo ko waral moo tax mu jàdd ngir mam moo tax jigéen day fiir te siis bañ wujju te dëng ni faar mooy donoom bul sajj maam awa fiir gaa tax ñu génne aadama aljana andi ko ci duniyaa wóor na ma jigéen a tax aadama ñëw ci duniyaa ba jur fi nag ñeent fukki doom ca biir ya ñaar fukki biir la awaa ëmbal aadama bu nekk seex góor ak jigéen naajal ma jigéen ma nee su koo jubbanti ba mu jub da ngay cosaanam loo ko waar waarit du jub la ko waral ca aadama ak awa la woon aadama rekk a am te awaa amulan hadis ba ne ba yàlla bindee aadama ma nga sosoo ci ban kamaata xaddamaam maam aadama ne yàlla yow mi bind kun ba aw ma ndey amuma baay wéet naa fi kon sàkkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne danaa ca ami doom ba man caa yónni sàkkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne dinaa ci am ay doom ba man caa yónni buur yàlla daldi ne ko tëddal jaaxaan mu tëdd faf nelaw te lii duy caaxaan jibriilu ñëw xotti wetuk càmmoy ga te yeewuwul roccil ko faar gu ndaw ga soppi ko nit buur yàlla def cag ruuxam def cag jigéen kun fa yakunu moo am aadama daldi yeewu daldi xoole gis awaa dal koy bëgga laal ti sooli buur yàlla daldi wax yu waat jibriilu ne ko balaa laal awaa mbaa ñuy booloo na julli fukki yoon ci xayrul xalqi moo tax ma bind leen ci kun bil xaqi aadama julli ci rasulullahi salaa wa sallama bilaa tanaahi boobee la doora sañ a xool xawaa te moo di faar ku ndaw gawan waraa moo tax jigéen bala nga koo laal tan ko loolaay ca nag aadama yónneen jël ko war ta takkoo sooy dawal di daanu saw fas di wéy nga faatu wéy niiraanu cosaan li lee tax ba jigéen day dëng ngir ku jubbanti faar mu damm lëng faarit la war ci moom ne bokk ci wet mbaalu ko muy ñu saaf ko yàpp muy xet dëng ga nekkoon ca xadim ca aadama moom la ñu rocci roof ko awaaxi damaam moo tax ba yàlla yónniwul jenn jigéen ku dëng duñ ko yónni muy dëngal ñeneen jenn jigéen mus la def ab yónnen lut ndeyi Moosaa ak Maryama aman kon jenn jigéen mus la gis jibriilu lut ndeyi Moosaa ak Maryama ñoo kiilu buur yàlla góor lay yónni muy jubbanti ku jub te mat ndaw moo yorub lijjanti amma jamiihul anbiyaa'i wa rusul faqakadun minal uloofi yaa rajul wa hadadu rusli jiimun summa yaa bahdahuma muhmalu siinin fahiya Cheikh Bamba ne téeméeri junneeg nit buur yàlla yónnee na ko ak ñenant diggante aadama ak rasulullahi salaa wa sallama bilaa tanaahi maam aadama yi awwalul anbiyaa'i njool Makka mooy xaatimul anbiyaa'i njool Makka mooy sababu kullu nasami moo tax ñu bind ñépp moom ak aadami moo jëkk a ñëw te mujj ñëw ci duniyaa bu dul ko nag moom kenn du ñëw ci duniyaa li lee di saayir sa li leey baatin ba dikk ak rasulullahi duniyaa yen ba diggante aadama ak rasulullahi mat na juróom-ñaari junni at saahi addis ba sax teg na ñenanti téeméer ngir xiili xaalaja tofal ca fanweer hadis ba sax teg na ñenanti téeméer ngir xiili xaalaja tofal ca fanweer
diggante aadama diggante maam aadama ak tuufaanam junni bi at la kenn mësta gaanam diggante maam aadama ak tuufaanam junni bi at la kenn mësta gaanam diggante noohun ak kalaamulaahi mat na juróom ñenenti téeméer saahi diggante moosaa mi kalaamulaahi ba jamonoy daawuda indallaahi addis ba nee mat na juróomu téeméer bale addis nee na tofal na fanweer diggante daawuda ba xarnub insa junni la ak téeméeri at ci Isaa diggante insa ak rasulullahi mat na juróom benni téeméer billaahi addis ba teg ñaar fukki at ca loola ne yàlla moo ko xam du xaalaa xiila ma wax la at ya mursaliin ya dundoon teñ àndandoog jigéen ña ñaa baax ña le bon maam sunu aadama junni at la fi am moom la ko yàlla àppalan mu soog a dem mu dog juróom benn fukk ak juróom ya yokkal ko daawuda ca fan waag may ya yow ma alastu la ko may muhammada njool makka bañ ne ko mayal daawuda soxlawuma yàgg ci duniya abada jigéen a tax aadama ñëw ci duniya jigéen a tax xaabil a rendi aabil moo jëkka rey nit ngir jigéen tey xaabil moo jëkka rey nit jëkka jooyloo baayam moo jëkka naan moo jëkka wacc baayam moo tax ku def yile ci doomi aadama ñu boole laak xaabil nga jëm jaanama jigéen a tax aadama jooy lu mati weer rangooñi suuf ak asamaaw janta ki weer nit ak jinneeg malaaka ñeppay jaale aabil di jooyle aadamaa ka yaale maam sunu aadamaa ngi jooy di martiyaal doomam ja aabil réew mi mépp di ko jaal te xayyarat bilaadu inda la waxoon moo jëkka martiya ci duniyaa la xewoon xatala xaabil haa bilaa axaahu ku rey sa doomi baay ba dem fa laahu lii lépp day jigéen ak saytaane ndekon nu dëkk faw fil jinaani maam awa piir gaa tax ñu génne aadama aljana andi ko ci duniyaa bir na ma moo tax jigéen ma ne si koo teree fiir bañ wujj ak dëngay donoom te foora foor jigéen a tax aaroota ak maaroota mënatuñoo dem asamaaw di joota jigéen a tax mënatuñoo yéeg asamaaw buur yàlla soqi seeni laaf dootuñu naaw jigéen a leen neexale boppam fa këram ci suusi baabil ñu atteel koy biram bésub keroog lañ càbbi kàmbak sawaraab mënatuñoo dem asamaaw ndaw kasara saxar sa jollee àdduna ak niiraani ci seen wakkan ya juutu lay fanaane ma wax la noohun la mu am ci duniyaa soxnaa ma tax toofaan alag way bon ya ma wax la noohun la mu am ci duniyaa soxnaa ma tax toofaan alag way bon ya noohun junni at la amoon ci duniyaa yu teg juróom fukk di fóot bon bon ya waaxi la tay soxnaam sa daara mbaaje xarnoom ba ndox mu teey mu dem la mbaaje moo tax ba taaw ba lànk weddi baayam duggul ca gaal ga daldi ànd ak yaayam ëkkëb xorom lañ soppi ndey ja foofa mu daldi seey doomam jalab ñu deefa fekkoon na baayam naa ko irkab maanaam mu lànk dab yéefar ya moo tax lam naam moo tax ku def yile ci doomi aadama ñu boole laak ñi le nga jëm jaanama ma wax la tey maam sunu ibrahima lam dundi at ba toj xëram bahiima bam fa ñëwee dundoon na ñaari téeméer yu manki woon juróomi at daa toje xeer ngir moo tabax kaxbatu rabbu naasi moo soxna yaak doom ya amul waswaasi piiram jigéen a tax ba ibrahima dem bàyyi aajarata makka ak réew ma mu toog fa moom dong ba ismaahila juddu fa dëkk fa am jibrila te saarataa ko tere ibrahima ngir piir ma moo ne ko du dem ca réew ma moo tax ba saara tey sëtam di nasraan haajara tey sëtam di xayru adnaan isxaaqa taawam ba dundan na téeméer yu teg juróom ñett fukkam moo am wóor rakkam ja ismaahila am na téeméer tegal na fanweer ak juróom yaar soga réer yaqooba dundan na ci duniyaa téeméer yu teg juróom fukk te xool na soga réer jigéen a tax balhaama alkubay baw kamasalil kalbi la yàlla wax aw jigéen a tax balhaama alkubay baw kamasalil kalbi la yàlla wax aw te xam ne daana dem fanaani diiwaan aalim la woon mujj na alkuy yalwaan jigéen a tax bir fii sa tabbinaari te xam ne daana dem arab